Jazboul Mouride TV, l'attirance de l'aspirant lii ñoo di Mouride bi jëmee ko ci liggéeyal sëriñ. ngir jot si suñuy vidéo abonneel like te partage. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziyaare noo ngi fii ci kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ca Ndar Fall séq ak jotaay xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar di Serigne Cheikh Bintou Fall ñu ñëw fii tey ci màggal gi ngir sàkku ci moom ak soññel ak ay kàddu mu yëkkati ko ci màggal gi jëm ci mbokki taalibe yi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi xalaqa sab'a samaawatin tibaaqan summa salaatu wa salaamu ala man laa nubuwwata ba'dahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi al-ghurri al-mayaamin man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin wa radiyallahu an shaykhina waliyina wa qudwatina Cheikh Ahmad Bamba al-Makki wa ala siraaj al-muridin wa qaa'idihim Cheikh Ibrahim Fall baabul muridin سيداتي ساداتي مشاهدي الأكارم عبر قناة جذب المريد نحييكم ونرحب بكم بحسن حضوركم أمام الخليفة شيخ محمد عبد الله فال ndar وفضيلة الشيخ بنت فال خليفة الشيخ محمد عبد الله فال ndar mudir wa rais muassati maam Seydou bu Ndiaye kon moo ngi leen di nuyu bu baax di leen jot li ci nuyoo yi di jiital Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan sunu borom yàggal ko am boole njëriñ seen tubaab yëpp di ñaanal kii ko kàddu yoonu mooy mu Cheikh Mamadou Bassir di mu Cheikh Abdou Khader sunu borom yàggal ko fi baax ak boole njëriñ seen tubaab yëpp waaye di ñaanal bu baax itamit Cheikh Moustapha ak fi Moustapha moom Serigne Saliou sunu borom yokk leeram ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou sunu borom yokk leeram di ñaan ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibra Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar sunu borom yokk leeram te fayal na ko waaye te yàggal fi xalifaam bii di si maam Cheikh Ibrahima Fall waaye aw turam gën a siiw ci Serigne Cheikh Bintou Fall moom Cheikh Modou Abdoulaye Fall moom Cheikh Abdoulaye Fall Ndar moom maam Seynabou Ndiaye initiateur fondation maam Seynabou Ndiaye ngeen fekk ko fii ci Jannatu Mahwa ci kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar sëñ bi nee na bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di siyaare ci bis bu tedd bi ñu dégmal luy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nga xam ne Serigne Touba li mu am lépp ci la ko am ba mu digaale ak boromam lim digaale woon ak boromam lépp ci bis bii la ko boromam defal waaye ñun taalibe yi suñu njariñ ci Sëñ Tuubaa ak lañ ko yaakaar lépp it bis bii la ko yàlla defalee ci la ko jox pay gi mu jox ñu ko moom moo wax ne sababu xaybati sababu tukki bi lenn lu dut ràmm sama nit loolu nag dafa leer li waral tukki bi mooy ràmm nit ñu ko yàlla booleel kon loolu bu demee ba des si woote bis boo xam ne muy bisub sant sunu borom nga xam ne benn bés la ci àdduna sépp ndax feet yi bëri nañu feetu jigéen yi am na feetu yaay yi am na
feetu bàyyi ba ci feetu yi nga xam ne sax dañoo dellu ci seen borom muy feet des morts waaye feetu sant yàlla moom mu ngi doon am ci àdduna Sëñ Tuubaa ko amal moo tax mu ne na ko ñëpp sant la yàlla suñu borom ci xéewal yi nga xam ne defal na ko moom ci boppam defal ko ci ak njabootam loolu mooy sababu màggal gi waaye sëriñ bi daa neexut a xam sëriñ bi moom mënee su koo xam sax ndax lépp lu ma def yàlla koy digal waaye ci bëgg jaamam rek ak wane yoonu jàmm ñu jël ko di ko sànk ay at yéen a yu tegal dem Gabon ñibbisi dem Mauritanie dem Thiène Jolof ñoom ñu ko njaarim muy résidence surveillée 1912 ba mu delloo ci boromam loolu lépp ay gàllankoor ak coono waaye moom ba mu ñëwee ba njaarim mu woote bisub jàmm ak sant yàlla waaye su waxoon ne daa wax bu waxoon ne képp ku gis lu bokk ci tubaab na nga jëflanteeg moom kon loolu kon xam ngeen ne du jur jàmm waaye bi mu waxee nag bi mu ne afawtu anil a'daa'i turan ba mu waxee loola ci la àddu sépp am jàmm waaye yemu ca nag mu waxaan ne mu ñëpp ñëw sant la ma yàlla fukk fan ak juróom-ñett ci weeru safar loolu njaareem la xewee taarixu màggal gi njaareem la xewee cosaan ni njaareem la fa la ko Sëñ Tuubaa njëkk a defee màggal gi lépp benn la da ngay dégg ñu naan màggal gu mag gi mooy màggal tamxarit bi sëñ bi delloo ci boromam waaye li sëñ bi defal boppam ak li mu defal gannaawam bokkul lii rek sëñ bi ko defal boppam li sëñ bi defal boppam moo mag kon màggal gi mooy màggal gu mag gi ndax moom la Sëñ Tuubaa wooteel boppam ci njaareem wax ne bu ñëwatee kenn ku nekk fu mu la fekk nang ma fa sant la yàlla suñu borom ak képp koo xam ne sama mbég sa mbégal nang ma sant la sama yàlla suñu borom ci bés bi loolu def na ko njaareem waaye taarix dafay waroo waaye daal def na ko njaareem daal ñetti at ba ñeenti at soo ko dellu ci ngërëmal boromam bu wàccee liggéey nag boo bés bu ñëwee fu waay nekk rek fa nga koy defee biñ demee nag ba jamono Sëriñ Fadilu Mbàkke jamono Sëriñ Fallu Mbàkke bi nekkee ba nekk xalifa Sëriñ Tuubaa nag la woote nag murid yëpp mu ne daa bëgg nag murid yëpp ñëw fii ci Tuubaa fi Sëriñ Tuubaa dafa daje ci moom du ko defal bésam bi fii Sëriñ Fallu ko njëkk a woote ci Touba fii ci Touba muy màggal Touba loolu Sëriñ Fallu ko njëkk a woote kon nag maam Cheikh Ibra loolu laa ci doon barkeeloo waaye télé bii ngeen sos
muy Jazbul Murid muy Jazbul Murid noo ci ñaanal bu baax a baax suñu borom yaatal ko ndax xam naa ne jubluwu leen ci lu yaatal liggéey maam Cheikh Fall te boo tuddee maam Cheikh Ibra tudd Cheikh Abdoulaye Fall Ndar mu ngi ci biiram Cheikh Modou Abdoulaye Fall mu ngi ci biiram Cheikh Abdoulaye Fall bi sa jëwrin di sëriñ mu ngi ci biiram kon nag maa ngi leen di sant ci dikk ngeen dikk fii ci ndigal sëñ Abdou Lahad Fall di ko sant moom it di leen ñaanal yàlla àgg fi tale yëpp àgg fu ñu ko foogewut ci barkab Cheikh Ibra jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ak saa Fall Yaram noo ngi sant bu baax Fall Yaram sunu ñëw bi moom yokk nañ ci lool xam naa képp ku nga xam ne déglu nga ñu tam di nga ci yokk lool sant nañ bu baax ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom gën a dëgëral seen ab taxawaay lépp lu ngeen bëgg a liggéeyal seen baay bu tedd ba di Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ngeen def ci lu faaw xa seen ak njort ànd koog seen ak jëwrin Serigne Abdoulaye Fall mi nga xam ne moom mooy seen maanaam raq mi ñu fi yebal noo ngi sant bu baax sunu borom gën a dëgëral seen ab taxawaay waaw sunu sant sunu làmmeñ lott na ci tudd ko jërë ngeen jëf Fall Yaram jërë ngeen jëf sant nañ baax jërëjëf. Abdoulaye Khadre Fall yaga baax ci Fall